بسم الله الرحمن الرحيم. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازل والكروب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازل والكروب. بذكر الله تبتسم الليالي ويولد بعدها فتح قريب. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw bu ñu sante borom bi tabaraka wa taala di julli ci yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñi ngi leen di nuyub islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi del si waat ci téere boobu ñuy fàttali wante muy saxiixu kalimi tayyib. ñu nekk ci zikkar yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngal nañu ko. te mu indi benn zikkar boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daana ko jàng par ngoon. xadis bi ñu ngi ko jëlee ci Abdullahi ibnu Mas'ud te Muslim solo ko. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam su gontaan daana ñaan gi: amsayna wa amsal mulku lillah walhamdulillah la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. rabbi as'aluka خير ما في هذه الليلة وخير ما بعدها وأعوذ بك من شر ما في هذه الليلة وشر ما بعدها. رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. من ينت بدانا جانغ ñaan gi bu gontaan, même ñaan gi daana ko jàng su xëyaan, mais daawul wax am sayna wa amsal mulku lillah, waaye dafay wax asbaxna wa asbaxal mulku lillah. bu demee ba ci rabbi as'aluka xayra ma fi hadihi layla, su dee ci suba gi dafay wax rabbi as'aluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baada. kon ñaan gi ñu répété ko: amsayna wa amsal mulku lillah walhamdulillah la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. rabbi as'aluka khayra ma fi hadhihi al-layla wa khayra ma ba'daha wa a'udhu bika min sharri ma fi hadhihi al-layla wa sharri ma ba'daha. rabbi a'udhu bika min al-kasali wa su'il kibar. rabbi a'udhu bika min adhabin fi an-nar wa adhabin fi al-qabr. su dee dafa xëy mu wax asbahna wa asbaha al-mulku lillah. bu demee ba ca khayra ma fi hadhihi al-layla mu remplacé ko xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baada. ñu tekki ko xëy na ba beneen jotaay ñu gën koo yaatal incha allah, waaye ñu jaar ci benn yoon ndax firi bi bu beneen yoonee mu gën a yomb incha allah. mu ne am say naa gontu nañu wa amsal mulku lillah, nguur gi it gontu ñeel borom bi tabaraka wa taala. mu ne walhamdulillah, moo ngi sant yàlla. laa ilaha illa allah, amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg, jaamu ga di jëriñ ñàkk a jaamu ga di lor, lu mooy borom bi tabaraka wa taala. moo tax mu ne illa allah wahdahu, moom dong, laa sharika lahu, amul bokkaale amul ndend, lahul mulk, moomam nguur, wa lahul hamd,
moom cant moom la ñu war a sant wa huwa ta moom yàlla ala kulli shay'in qadir lépp la man telewul dara mu ne rabbi yow sama boroom as'aluka maa ngi lay ñaan xayra ma fi hadihi layla mboolem yiw wi nekk ci guddi gii wa xayra ma baadaha ak yiw wu nekk ci ginnaaw guddi gi wa a'udhu bika maa ngi laqatu ceewit min sharri ma fi hadihi layla ci ayu mboolem lu nekk ci guddi gi wa sharri ma baadaha ak ayu lu nekk ci ginnaaw guddi gi mu ne rabbi yow sama boroom a'udhu bika maa ngi laqu ci yow maa ngi lay ñaan nga musal ma minal kasali ci tayal wa su'il kibari ak ñaawug mag nekk mag maanaam ñaawug mag maanaam nit koo xam ne dafa dem ba nekk mag màggat maanaam am mujj gu ñaaw mu ne rabbi a'udhu bika maa ngi làqutu ci yow maa ngi lay ñaanin nga musal ma min azabin fi naar ci mbugal moo xam ne ci safara la waaye wa azabin fil qabri ak mbugal moo xam ne ci biir bàmmeel la su fekkoon dafa xëy nag dafay wax asbaxnaa mooy xëy nañu wa asbaxal mulku lillah maa ngi xëyit fekk nguur gi mi ngi xëy ñeel borom bi tabaraka wa taala comme niñ ko waxoon su demee ba ci xayra ma fi hadihi layla comme guddi gi la waaye day wax ne xayra ma fi hada al yawm maa ngi lay ñaan mboolem yiw wi nekk ci bis bi mooy ci bëccëg bi ak yiw wi nekk ci ginnaaw bëccëg bi kon xam naa dañ koy yemale foofu ba pour jotaay bañ a gudd ba beneen jotaay incha allah ñu gën a yaatal firi mi gën koo leeral yàlla nañu yàlla may dégg ak topp yàlla xéewalal ñu ba ñuy man di def ay askar ci suba gi ak ngoon gi ndax mu man ñoo aar ci shayatin al insi wal jinn mooy saytaane nit ñi ak saytaane jinne yi waaye musul ci mbooleem ay yi nga xam ne day wàcc ci guddi yi ak ci bëccëg yi yàlla may ñu xéewal ba ñu man di ko répété suba gi ak ngoon gi bu ñu yewwoo ak bu ñu gontee wala ci bëccëg gi ak bala ñoo tëdd bu ko defee mu dugg ci askaaru sabaax yi ak askaarul masa mooy ñaani suba yi ak ñaani ngoon yi xam nga ne yooyu bari na waaye benn bi daf cee bokk ku ko taxoo yàlla mën na laa musal ba nga xam ne doo soxlawoo comme ni ko dem ci yenn gaa yi nga xamante ni mooy ñi ñuy wax maaman yi ñu lay jox looy wékkoo wala ñu lay jox looy tuur ci buntu kër ak looy tuur looy yeew ci bopp lal wala looy yeew ci oto kon ñaan yi mooy yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale waxoon nañ leen ne yooyu ñi nga xam ne dañ koy takk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa aaya takk ci hadis yu baree bari yoo xam ne jotoon na fay jaar xanaa ñu fàttali ci benn rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man alaqa tamimatan fala atama allahu la képp koo xam ne takk nga loo xam ne da ngaa bëgg mu mottali la mu ne yàlla bu la yàlla mottali kon yooyu dañ ko war a bàyyi te indi yi nga xamante ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale muy ñaani suba yi ak ñaani ngoon yi ñu jéem koy jàng di ko wattu di ko mokkal di ko man di def ci suba gi ak ci ngoon gi yàlla mën na ko yàlla nañu ko defal kon subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وما أحلى اللسان الرطب بذكره ألا بذكر الله تطمئن القلوب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازل والكروب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازل والكروب. بذكر الله تبتسم الليالي ويولد بعدها فتح قريب. بذكر الله تبتسم الليالي ويولد بعدها فتح قريب. غراس الله في الجنات ذكره يذوق حلا جناها الذاكرين. غراس الله في الجنات ذكره يذوق حلا جناها الذاكرين. فكم لك من بساتين إذا ما ذكرت الله رب العالمين. فكم لك من بساتين إذا ما ذكرت الله رب العالمين. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازل والكروب.